baal nañ la àq de yow mi bàyyi jagal mi jagal daasaat nga xol yii fi maaxoon diit ba yëpp a ngi ñëw baal nañ la àq de yow mi bàyyi jagal mi jagal daasaat nga xol yii fi maaxoon diit ba yëpp a ngi ñëw laaj bii nga laaj doomi Afrique kañ la di jóg taxaw ci war teefi boppam daax sërëm yi te ñaw li feeg ñi am xel te am xam-xam di wax lu ñu xam duñ leen di faale di fal ay cuune dof ne ca kaw Afrique du regg te raggam gii di xiif ak a mar day mar du maare te koom-koom yaa ngi nii di ko gaw suuf yaa ngi nii jant baa ngi mbell yaa ngi ne xus te am nañuy géej ami dex at mu neet dana taw Afrique bu fekkee ni yaafus rek a fii mën a fés jàmbaar ñu jàmb ko kii naafiq lañ gën a naw ci kii dëggal lu mu digle rek ñu dëngal dakkal li fiy dekkalug njub lii de mooy li fi xew Afrique bu fekkoon ni diine tax ñu naw ku ñu naw dunyaa ñu néewal ko ab diir lee ñu jóg ba taxaw Afrique bu fekkoon ne rek kuy wor ñu weer ko ni póot ka wér ñu wër ko mu waar mbooloo mi kenn du fi bew Afrique bu fekkoon ne tey kuy bay ñu jox ko lu doy ci suuf ci engrais kon meññet mi léegi mu law Afrique bu fekkoon ni kuy jaay nag ñu jàppale la wàññi la taxi yi kon njublang gi lee mu taxaw Afrique bu fekkoon ni ñiy jaay dàll yu ëf rig rek la ñuy jënd waa ngaay gépp ñibbi di xew Afrique bu fekkoon ne tey ñiy noppalu nañ ci gaal yi fiy ruur danañ am jën te jën yi du ndaw Afrique bu fekkoon ne tey ñiy sàmm soow mu ñu am waa réew mi saytu ko sunguf meew bi duutu fi aw Afrique bu fekkoon ne ñiy bay soble ak yu ni mel dañ leen di jàppale soble biti réew du fi ñëw Cheikh Ahmadul Jongo maag yow ak ñu mel ni nu mel duñ déglu seeni xalaat fuñ toll sax di nu jëw kuy wax dëgg ak yiw ñu war lam ndodd jublu ka fen kay coggu mooy jekk kay jàngay ka mbir ya taxaw Afrique bu fekkee ka naafeqay ka féq la gën ka réer a fiy waare kay xam nag ni cell selaw Afrique du jag bàyyi jagal jéggal ma laaj bi nga laaj du jag du jóg jekki càng lay def pënom yu daw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.